ไ
بفضيلة الصيام من بين سائر السهور وفتح فيه أبواب الجنان بما فيها من السرور والحضور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن هذا الشهر شهر كريم وموسم عظيم خصه الله تعالى على سائر الشهور بالتشريف، فهو شهر نعمة تتجه النفس إلى الفكر في أمر الآخرة والاستعداد له، ويحفظ النادمون من شر الشيطان ونزعه، ويعظم الرجاء في عفو الله وجوده وكرمه. قال صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو هريرة:
أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب جهنم تغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. الصوم في الشرع هو الإمساك عن المفطرات مع اقتران النية به من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، وتمامه وكماله باجتناب المحظورات وعدم الوقوع في المحرمات، لقوله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه من أجله. فليس الغاية من الصوم ترك المفطرات فقط، وإنما أن يكون الصائم مراقبا ربه متقيا غضبه وراجيا رحمته وعفوه، وبذلك يكف جوارحه عن المعاصي ولسانه عن فضول الكلام وحرامه. فعلى المسلم إذا أراد أن يجني أعظم الثمرات في هذا الشهر أن يداوم على طاعة الله، وأن يجتنب كل ما يغضب الله، وأن يغض بصره عن الحرام، وأن يلهج لسانه بذكر الله وشكره، وأن يكثر من تلاوة القرآن وتدبر معانيه، وأن يجالس الأتقياء ويبتعد عن اللهو. طوبى للمؤمن إذا حرص على أداء الصلوات في أوقاتها وشهد الجمعة والجماعات ولم تفته ليلة دون أن يقدم خيرا لنفسه من صلاة وصدقة وذكر وسائر القربات. إخوتي، أبواب البر مفتوحة، فطوبى لمن كسى عاريا وفطر صائما وسعى بالخير والبر وجعل عمله خالصا لله. اعلموا أن أفضح الخسارة أن يفطر المسلم يوما عامدا بلا عذر. وفي هذا يقول حبيب صلوات الله وسلامه عليه: من أفطر يوما في رمضان من غير رخصة ولا مرض لم يعوضه صوم الدهر كله. وليحذر المؤمن أن يكون من قال فيهم الرسول صلى الله عليه وسلم: كم من صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. فطوبى لمن صام رمضان إيمانا واحتسابا وامسك لسانه عن اللغو الكلام وباطله وحافظ على الصلوات في أوقاتها وأقبل على ذكر الله وشكره. ñi ngi sant yàlla buur bi nga xam ne moo jagleel weeru koor ci ay ngëneel yu rëy mu nekk weer bu ràññeeku ci yeneen weer yi, mu ubbi si buntab aljana ak da nekk si biir ci ay mbégte. ñuy seede ne moom yàlla moom rek mooy buur bi nga xam ne moo yeyoo jaamu, di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. yal na yàlla julli si moom ak saxaabaam ak képp ku fas yéene tënk ci yoon ñu tracé. yéen mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen dénkee ragal yàlla dénk ko suñu bopp, nañu xam ne weer wi ñu nekk weeru wu barkeel la, teet bu rëy la boo xam ne yàlla daf ko def ci weer wi, muy weeru promotion, muy weeru xéewal. ci weer wi ci la bakkan yi di commencé jublu di xalaat àllaaxira ak di ko waajal. ñi nga xam ne ñoo sàgganoon ci weer wi lañuy mën a corriger seen bopp, tuub ci nga xam ne seytaane moo leen ci ak seen bànneex moo leen ci puusoon. ci weer wi ñi nga xam ne dañu doon ñaan gi tëju lu bëree bëri nañu xam ne occasion la
pour ñu ubbiwaat buntu ñaan, buntu njéggal ci yàlla ci weer wi ci dañuy xalaat yàlla gën leen a won ak tabam. yonte bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne bi Ramadan ñëwee mu ne jullit ñi Ramadan bi ñëw na, yàlla farataal na si yéen ngeen oor bëccëg yi. xam leen ne tijji nañ ci buntu asamaan yi ci ñaankat yi ak tuubkat yi, ñu tëj si buntu sawara. seytaane yi gën a féeteerlu jamono bi jéng nañ leen, waaye xam leen ne am na ci guddi gu rëy rëy muy laylatul xadar. mu ne guddi googu koo xam ne sàggan nga ba mu raw la, xamal ne perte nga chance bu rëy rëy. koor nag ci sharia mooy nga bàyyi lépp luy yàq koor, mu ànd ak yéene bi fajar xare ba bi jant bi di so. loolu mooy koor. waaye nag koor bu mat nekkul lool kese, mooy nga sori lépp lu ñu sib, lépp lu ñu tere, nga def le tout pour bañ a daanu ci mooy yàlla yooyu. moo tax yonte bi di wax ne koo xam ne sa koor teewu la bàyyi ay caaxaan di ko wax ak di ko jëf, yàlla soxlawul sag ñàkk lekk ak sag ñàkk naan. nekkul li ñu jubli si koor bit bi objectif bi nekkul nga bàyyi kese li nga xam ne moom la yàlla tere wala li nga xam ne mooy yàq koor, mais objectif bi mooy ngay sentir ne jamono bi yàlla moo lay contrôler. bu mel ni da nga nekkoon ci benn entreprise di liggéey, mu am benn pointeur boo xam ne mooy pointé di contrôler liggéey bi. tey patron bi ne leen tey ji ni ñëpp a toog, man en personne man maay contrôler, man maay maye, te man samay may nag amul limite. loolu mooy koor. yàlla daf ne moom ci boppam moom mooy yor contrôle bi. kon nit ki buy def benn liggéey day sentir ne tey jii yàlla ci boppam moom moo koy noté. ci loolu day def le tout pour kooku bañ ko pour mu daw meram yàlla. yaakaar naa ku jàkkaarloo ki lay war a pointé fa ngay liggéey doo def daal loo xam ne day tax mu dàq la. kon tey kiy woor lépp loo xam ne di indi meru yàlla daf koy sori, ndaxte yàlla ci boppam moom mooy fayal boppam. muy yaakaar nag fay googu muy yaakaar yërmande yàlla ak njéggalam, xam ne erreur yi ma defoon occasion ngi pour ñu baal ma ko, ma teguwaat ci raay yi ba yàlla dugalaat ma ci sa diiwaanam yu kawe ya. ci loolu nag li koy joxe mooy ni nga fexe ba privé sa biir lekk ak naan, nga privé sa yeneen cër yi mbooleem xeetu mooy yàlla yi, nga privé sa làmmiñ wax joo xam ne amul njariñ ci ay jëw ak rambaaj ak lépp loo xam ne day yàq say koor, nga fexe ba privé sa làmmiñ ci loolu. jullit bi nag su fekkente dafa bëgg a récolter bonus yu bëree bëri ci weer wi, dafay yokk ak jaamu yàllam, mu moytu luy merloo yàlla, ab gisam muy fexe ba du ci xool lu araam, làmmiñam wi lu mu man nay fexe ba muy tooy toujours ci sikar ak di sant yàlla, ak di bari jàng alxuraan, di xool maanaa yi. yaakaar naa même ñi nga xam ne mënuñu xool maanaa yi, bu ñu toogee fi ñuy tafsiré alxuraan bi dinañ gën a mën a méditer, xam message bii leen yàlla jox muy alxuraan muy seen feuille de route lan moo ci ne. ñuy foofu nag ñuy jaxasoo ak ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla, di moytu ay caaxaan. ci weer bi nit ki dafa war a sentir ne moom si boppam avant kenn di wax ne mi ngi def ay effort. koo xam ne xëy na sa temps yaa ngi ko daal def ci ay grand place di pousse ay pion, ni nga privé sa bopp lekk nga ne kon weer bii naa fexe ba duma jaar grand place di fa pousse ay pion wala di wax loo xam ne sama yoon new si. loolu noonu ngay jaareel sa bopp ni nga xamee ne
doo lekk doo naan mooy wane kon loo jéem man xanaa loo bëggul. kon texe ñeel na jullit bi nga xam ne dafa xir ci jooxal julli ci ay waxtoom, muy teewe jumaa yi ca mbooloo ya, mu fexe ba benn guddi du ko raw lu mooy mu def ci dara, moo xam day toog di naafila wala mu saraxe wala muy sikkar ak yeneen xeetu jaamu yàlla yi. saa boo xëyee daal ci ngoon boo defee sa calcul war nga xam ne tey lii def naa ko te daaw ma ko def avant koor gi, kon koor gi moo tax ma def ci loolu nag ci ngay mën a di xool sa bopp toujours. kon mbokk mi nañu xam ne buntu def lu baax ubbeeku na. kon texe ñeel na koo xam ne gis nga sa yére yu bare bari yoo dootul sol nga jëm ko jox ñi nga xam ne amuñu yére, ak ñi yàlla jox ay xéewal ñu siy dogal ay nit, ak mboolem xeetu jaamu yàlla yépp bunte bi ubbeeku na, parce que promotion la. yàlla nee na dinaa ful ci loo xam ne kenn xamul ñaata lay doon. mooy loolu nag boo ko bëggee da nga koy def ci xol boo xam ne ba mu koy def yàlla kese moo tax. waaye yaakaar naa ne ki gën a perte ci weer bi, ki gën a perte mooy ki nga xam ne dafa toog ci coobareem dara dalu ko ci bànneexam mu dog ci koor bi. yonte bi nee na képp koo xam ne dog nga ci weeru koor benn fan te amuloo ngànt, feebaroo, boo toogoon ba àgg nay tukki ngay xëy di woor, man la compenser bis boobu nga dog ci te tey. kon nañu fexe mbokk yi ñu bañ a nekk encore ci ñi nga xam ne yonte yi doo xoon ne bari na koor koo xam ne la mu am ca kooram mooy xiif ak mar. kon texe ñeel na ñi nga xam ne dañuy oor ngir yàlla, ñuy jàpp seen làmmiñ ci loo xam ne yàlla gërëm ko. barakallahu li wa lakum fi qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum fil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun raufur rahim. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان غرة وجه العام وأنزل فيه الفضائل والأنعام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس، إن للصوم فضائل عظيمة وهو ركن من أركان الإسلام لا يتم إسلام العبد إلا به، وله شروط وأركان ومفسدات وآداب. فأركانه الإمساك عن جميع المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس والنية. أما شروطه شروط وجوبه فهي الإسلام: العقل، البلوغ، القدرة، الإقامة، السلامة من الموانع. مفسداته الجماع وإخراج المني باختياره، الأكل والشرب متعمدا. يباح الفطر للمريض والمسافر والعاجز عن الصيام كالشيخ الحريم والحامل والمرضع. ومن آدابه كثرة القراءة والدعاء والذكر وأنواع البر، وأفضل الذكر قراءة القرآن بالتدبر والإحسان، واستحضار الصائم نعمة الله عليه وأن الله وفقه لهذا الصيام وقد حرمه كثير من الناس. اجتهدوا في صلاة التراويح وإحياء ليالي رمضان بالذكر، وقد شرع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة التراويح بقوله وفعله. kon ginnaaw bi ñu santee yàlla mi nga xam ne moo def weeru koor muy sangu weer yi, mu def ci ay faveur yu baree bari ak i xéewal, kon ñu ngi koy seede ni moom yàlla di koy wéetal ci nguuram googu mu nga xam ne foofu ne te bokk ak kenn, di ko seedeel ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, yàlla yàlla julli si moom ak i saxaabaam ak njabootam gépp. kon ngeen mbokk yi nañu xam ne weeru koor ay ngëneel yu rëy la, waaye nag daa bokk benn pilier wala benn ponk ci ponk islam boo xam ne nit ki ak gëmam du mat mukk lu mooy weeru koor woowu bokk ci. mu am ay conditions, am ay ponk, am ñu koy yàq, am ay teggin.
bokk na ci ponk yooyu muy pilier yi mooy nga bàyyi lépp loo xam ne dafay yàq koor bi fajar commencé ba bi jant bi sow te nag mu ànd ak yéene boo xam ne ci guddi nga koy finaanoo ne dama fas yéenee koor mu nekk maanaam yéene moom du wax ji maye mooy intention bi nga am pour def ko. charte bi nag ki koor war mooy kan premièrement da ngay nekk jullit pour mu nekk lu war ci yow boo nekkee jullit nga nekk ku yàlla xéewale nga am xel soo amee xel ba pare nga majeur soo paree nag nga mën a oor nga mën a am kantan pour woor nga nekk koo xam ne encore da nga résident voyage woo nga nekk koo xam ne tim li nga xam ne day tee koor dalu la comme jigéen ñi bu ngi seen baax yooyu wala ñu am doom li koy yàq bokk na si nit ki ànd ak soxnaam wala mu génne man yi moo xam ne moom moo ko tànn mooy xool loo xam ne daf koy excité ba kooram yàqu wala ak lu mën a génn wala mu lekk wala mu naan te tey waaye ci loolu permettre nañu ki nga xam ne dafa feebar wala mu tukki wala mag moo xam ne wala ku feebar koo xam ne dañuy constater ne yow mënatoo koor kooku dañ koy wax ne du woor mais dafay joxe mudd ak jigéen ñi wérul wala kuy nàmpal su fekkente dañu xalaat ne bu ñu wooree benn ñoom ñu am ci loraange wala seen doom yi am ci loraange bokkee nag ci ay tegginam te ay teggin nag ci la jaam yi di yéegi pour mën a am lañu soxla ca koor ga li yàlla gudd ci ñoom bokkal yi mooy ngay faral di jàng alxuraan wala nga koy déglu ak ngay faral di ñaan parce que yàlla moom dafa bëgg nga koy ñaan dafa wax ne su fekkoon du ngeen ma ñaan du ma leen faale nit mooy koo xam ne xëy na soo ko ñaanee tey mu may la ëllëgee nga ñëwaat dina ëllëg xëy na man naa amu changé mais yàlla moom looy gën di ñaan muy gën di kontaan ci yow ndax kon ñaan yàlla dafa nekk jaamu yàlla warkat bi encore dafa war di teewal ci xolam xéewal gi nga yàlla xéewal mooy xéewalu koor loolu nag dafay xool ne man kat weeru koor bi tey ñëw na muy occasion yoo xam ne bari war naa ay rëcc wala jiw mën naa ca weeru koor wala yàlla jox na occasion ba man kaa fekkewaat xéwal googu da nga ko war a sant yàlla ndaxte bari na ñoo xam ne yéen nekkoon di ko woor tey jii benn ñi ngi tëdd feebar talu ñoo woor wala tey ña nga sa almeer ya kon tey bu la yàlla xéwalee yow ba nga ñëwaat di woor kooku xéwal goo xam ne da nga si sant yàlla parce que dafa loolu tax yàlla def la ko kon faveur la boo xam ne da nga si war a gërëm yàlla bu baax kon ci loolu na ngeen farlu encore ci naafile yi ak di dundal guddi koor yi ci sikkar ak ci xeetu jaamu yàlla bu ngeen man ndaxte naafile yi yoonte bi wax na ko jëf na ko kon ci koor gi li nga xam ne moo si ëpp solo kenn ku ne xool jikko boo xam ne xëy na amoon naka te neex ko woon mu ne ci weeru koor laa xeexe sama bopp not que ba bi koor gi jeexee ma bàyyi ko parce que yàlla dafa am lu ñu viser objectif mooy la'allakum tattaquun ndax dama farataal seen koor pas pour ngeen xiif mais pour ngeen àgg darajay ragal yàlla kon darajay ragal yàlla googu nag bokk na ci bi koor gi jeexee nga xam ne lii masalan tuxkat boo xam daf doon tux fexe na ba ci weeru koor yi ba ca gépp mu bàyyi cigarette mu continuer xam ne kon affaire bi du woon dara mais bànneex la woon parce que dañuy wax ne bàkkaar bi nga xam ne dara si insister toujours du saytaane mais sa bànneex la parce que saytaane xam nga lu ko intéresse yow nga def bàkkaar su fekkee da ngay tux mu fexe ba nga bàyyi boo bàyyi tux mu fexe nga def leneen moom l'essentiel mooy nekkal ci bàkkaar rek mais su fekkente même bàkkaar bi kese ngay def xamal nag yow sa bakken la rek du saytaane sa bakken la kon sa bakken ngay xeex pour bàyyi ko
kon yàlla nañu yàlla jéggal boole ci ñi nga xam ne dafay nangu seen tuub suñu borom ñun say jaam lañu ñu ngi lay ñaan su suñuy place bi fi bàyyi benn bàkkaar boo jéggalu yàlla ñun tooñ nañu suñu bopp te boo jéggalu yërëm ñu dañuy perte kon alallahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khayrul ghafirin ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.